amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu tawlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. mbokk internet yu 5M TV Sénégal dal leen jàmm ci seen chaîne bile Seydi Gassama di njiitu Amnesty nag moom mi ngi xamle ni lu jëm ci suñu wàllu yoon nag war nañu mën a rek may karange docteur nag Alfousseyni Gaye moom mi nekk gynécologue jëm nag ci lu ñeel procès Sweet Beauté nga xam ni moo doon rek saytu ndaw si di Adji Sarr ginnaaw bi mu waxee ni Ousmane Sonko da ko daal di rek sàkku moom nag daal dinay bind sax ab demande wala daal di koy jagleel sax procureur de la république ci fukki fan ci weeru mai 2023 bile waaye nag ma ngay wax ni lu nu mel boobee ba tey kenn tontuwu ko ci ndax docteur Alfousseyni Gaye moom nag ginnaaw gi rek dañ ko daal di woo jëm rek ci société bi ak wàllu sécurité bu jëm nag ci booram maanaam rek ab kaaraange gu wër lañ ko rek war a daal di àndale rawatina ca procès ba nga xam ni ci la daal di jëm ndax yoon moom nag fi mu nekk nii bañ na leen nag accordeel mbir moomee waaye nag maanaam lànk na rek ngir tontu leen ci lu nu mel te mbir mi nag moom kenn du ko caaxaane rawatina nag wàllu kaaraange ku mu mënti doon rawatina kile ndax sax nag di docteur Alfousseyni Gaye ndax moomee ab témoin la maanaam nag moom mbir mi da ci nag mën a wax ndax moo doon saytu kile di nag Adji Sarr moom Seydi Gassama di àddu ba tey ci mbiru nag Sweet Beauté ginnaaw rek ñàkkum teew ki nga xam ni moom mooy nag docteur Gaye ci wàllu nag protection maanaam karange mu ni loolee nag moom rafetlu ko benn yoon moom mi nga xam ni moom mooy xeex rek ak yelleefu doomu aadama itam daal di rek fondé organisation bi di Amnesty Sénégal ci noonee nag moom jaaxle na bu baax a baax jëm ci ñàkk karange bi nga xam ni docteur Alfousseyni Gaye daal dina koy am ca compte Twitter am la yëkkatee nag yile xibaar muy wax ni lu jëm ci message ba muy lancé mi ngi wax ni yoon daal moom rek moo war a am joxe karange te karange googee ci moom rek lañ koy xaaree mu daal di koy jox kile di docteur Gaye